أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت الثامن عشر خدمة المختار في شهر سفر bokk jullit yi bokk taalibe yi Moustapha gi taalibe Serigne Moustapha Massamba dellu si waat na ci yóbbalub màggal gi fas yéene ci indi ay waxtaan ci jaar-jaari Cheikhul Khadim xam ngeen ne toll nañ tey ci ñeenteelu waxtaan ci biir Sénégal gi nga xam ne fi lañ nekk te Cheikhul Khadim it suñu borom dogal ñu di leen toppal ay tànkam ba agsi fii nga xamante ne si fi lañ toll tey muy Mbàkke Kajoor ba jógee fa ñëw Mbàkke Bawal jógee fa ñëw Daaru Salaam ba ñëw Touba xam ngeen ne nag tolloon nañ ci ñeenti daara yooyu sëriñ bi xaajoon daara ju ne mu def fa ñeenti nit ñu commencé di liggéey di jàng ak di jaamu yàlla nekk ca loola ci 1888 ba yàlla dogal nag 89 je ci la sëñ bi jóge Touba googu dem sañ ci Darul Xudus muy foofu yi mu defoon bibliothèque bi foofu yi nga xam ne fi la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñe woon ca déwén sa di 90 mu dem sañ ci ñaari dëkk Daaru Rahman fi sëñ Soy bu nekk ak Daaru Minnan waaye ca 91 ja nag la daa di woo donga yi nga xam ne ñoo doon jëwrin yi ñu tolloon ci ñeenti jëwrin te donga yépp yi doon tarbiya tolloon ci fukk ak juróom-benn woo leen bisub keroog yeewi leen muy dajeeg ganeeg jamono ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bañ ko xamalee ne ko soxna Aminta Loob jant fenk na ca moom la daal di woo ñeenti jëwrin yi ne leen yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm na leen man Ahmadou gërëm naa leen te xam ne li ngeen doon sàkku lépp gan gii indaaleel na leen ko damaa bëgg nag ngeen yeewiku dem ca kër ya bu ngeen demee ngeen taxawal kër tey liggéey di indi daa di leen di yeewi waaye mu xamal leen leen it balaa kenn dem na ma wax lim gën a bëgg ma defal ko ko daa di tàmbulee ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mu daa di koy xamal na ko waxtu wu jot daal naay nekk ci li la neex sëriñ bi ne ko defal nañ la ko mu daal di laaj sëñ Massamba Diop Sam mu ne ko waxtu wu jot daal liy nekk ci man te ma bëgg ko yaa ma ko gën a xam waaye ab tegtal laa la ciy jox loolu yi ma bëgg te nga gën ma koo xam dama bëgg boo koy def ci man na nga fexe ba def ci man kàttanu malaayika mu ne ko defal nañ la ko mu daal di laaj ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall mu ne ko waxtu jot naa lay gën di bëgg mu daal di laaj ki nga xam ne mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ne ko ñett daal laa soxla muy képp koo xam ne bokk nga ak man néegum ndey bu mu dem sawara képp ku bokk ak sama bàyyi néegum ndey it bu mu dem sawara ñaar ñetteel ba nag képp ku sëkk jébbulu bu santul Mbàkke santul Buso bu defee lu naqari suñ borom ba suñ borom nar ko tàbbeel sawara na ma jël sama jëmm ji dugal ma sawara te jéggal ñooña sëñ ba ne ko day ñaar yi nga jëkk a wax de da ngaa ñaan defal nañ la ko te ku ñaan dañ lay may lii nga xam ne nag moom nga mujj a wax nag léegi loolu moom ak jaayante la te jaayante googu yi nag boo ci dugalul woon mbugal mi niñ la ko defale sa néegum ndey ak sa néegum baay lañ la koy defale loolee la ko wax daa di koy wax nag ne ko kon li njëg gi nag mooy bis na ka tey dees na la defal kàttanu malaayika ba da nga ko def ba pare te doo yëg ne def nga ko na ngay naafila kaamilub alxuraan ñaari rakka li dale fii ba nga fi jóge dees na la defal kàttanu malaayika ba da nga ko def ba pare te doo yëg ne def nga ko te doo fi faatu it dara du la fi dal loola la ko tàmbulee te def na ko lu toll ci ñeent fukki at ak ñett muy boobu yi mu wàccib liggéey ci 1943 waaye ba mu defee noonu nag daal leen di yeewi ñoom ñëpp ñu delluwaat Cheikh Ibra Fall wuti Ndar Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wuti Njaañ kër ndeyam sëñ Massamba Diop Samit wuti Daaru Sam waaye sëñ Ndam moom dafa fanaan ba mu fanaanee ba bët set sëñ bi gis ko ne ko lan moo tax demuloo ne sa morom yi mu xamal ko ne ko man kat mënumaa dem mu ne ko lu ko waral mu ne ko keroog ba nga xamee ne benn bis danga maa yónni ca Mbàkke Kajoor bisub àjjuma ma del si waat gaawu nga ne ma yow Abdourahmane la ma leen yónni woon kat dafa mel na yéen yàgg ngeen ca ma xamal ko ne ko lan ñu yónni woon ca saasa la yembu waaye damaa jàddoon méew nu gi am sama mbokk moom fi doon nemmi ko si bëggoon mu ñëw fii jébbulu si waaye ba ma demee it daa am ngànt nga xamal ma ne ma boo wutoon ngànt it am na lu la fi wutu démb
démb ca yor la ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ne ma rabbi asaabaka bil himmati walaatu rabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi léegi nag ba mu waxee loolu aadama gi tàllal loxoom ne la jox naa la sama bopp sëñ Masamba Diop Sam tàllal loxoom ne la jox naa la sama bopp man mii tamit ma tàllal la sama loxo ci gaawu ba ne la jox naa la sama bopp addina ak àllaaxira xam ne moom moo doon ñeenteelu taalibe bi jébbalu léegi nag ñu ngi ci addina jógee guñ fi di dem àllaaxira may bëgg dara ci sama bopp moo tax ma toog fii sëriñ bi xamal ko ne ko yow day boo waxoon leneen nit da ngay sonal sa bopp rek ndax yow day dama laa moom sama alal nga ndax xam nga li ma la moomee ma ne ko boo ma ci dimbalee ma jël mu ne ko yow bokkoog Ibra Sarr Njaañ ci man bokkoog Masamba Diop Sam ci man bokkoog ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall ndax ñooñu dañ doon wut te nit bu wutee dara fi barab ba am ko nag day dem yow nag sama alal nga daa ne ko ndax xam nga li ma la moomee mu ne ko déedéet mu ne ko keroog bi yàlla sàkki ruu yi ci malul axlaa dafa ne alastu bi rabbikum rek ruux sallallahu alayhi wa sallam nga moo jëkk a xaacu ne ko balee mu ne ko def naa la ngay ngën ci mbindeef bis naka tey kat def naa la ngay ngën ci mbindeef daal di jël mulki ak malaki jox ko ne ko jëfandikoo ci nu mu la neexee ndax yaay ki nga xam ne yaay ngën ci mbindeef ba mu waxee loola nag waaye la ne ko nag tànnal ci ruu yi saw xeet ndax saw xeet mooy li gën kuntum xayra ummatin uxrajat linnaas mu daal di tànn rooguy wax ashhadu an laa ilaha illallah moo te moo na nee na ba ma déggee loola nag man maa jëkk a jóg xaaju ne yaa rabbana salli ala man qad aja babi bala yawma alastu awwala xablu sawi takkalu bi yonent bi ne ko tànn naa ruug gii nee na maa jëkk a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Ahmadou Bamba waaye nee na la ko yàlla waxoon mu wax ma ko ne ma yow tànnal ci ruug gii ku la liggéeyal ma xool ruug yëpp genn doyu ma ci guddul sa gos gii ma ne ko tànn naa gii mu ne ma koogu ruug kat du dund buy judd di faatu te koy faatu nag mënta taxawu kenn ci dara ma xam ne yàlla mi nga xam ne nag moo may liggéeyloo fokk mu jox ma ay at yoo xam ne moom laa koy liggéeyale nee na ci laa jël li ma naroon a dund ñu defan ko ci lakkum ñu ne diini ci suuratu Rahdi muy lakkum muy lam fanweer kaaf fanweer miim ñeen fukk muy juróom-ñeen fukk ma jël ko jébbal la ko ndax su ma la ko joxul woon bisub keroog da ngay faatu kon booy judd di faatu kon loolu yi laa la moome waaye nag fokk nag ma def ci yow ab liggéey bi may def ci yow nag mooy fii ba ngay faatu na ngay naafila kaamil alxuraan lu mat 2 rakka kepp loola la ko wax daal di ko fay téye ba bis ba del ba nga xam ne jox nañu Cheikh Mamadou Lamine Bara aw tur ban julli tisbaar ba julli takkusaan la fa daal di ànd ak moom wut si Daarul Alim al Xabir bin ñëwee ba ak si Daarul Alim al Xabir lañ ko daal di taxawal sanc ko gor ko daal di koy sanc sëriñ bi it daa dafay dëyal sëñ Ndaam Abdourahman Lo mu nekk fa di fa jàngale alxuraan daal di jël sëñ Amar Mbàkke jël sëñ Masamba jël Cheikh Mamadou Fadal jël Cheikh Mamadou Moustapha teg leen ci loxol sëñ Ndaam mu tàmbali leen di leen jàngal foofu alxuraan sëriñ bi tamit daal di woo sëñ Mbàkke Buso comme ma nga woon Gede mu ñëw ne ko ñëwal jege si sëñ Abdourahman Lo fii soo ñëwee tamit nga nekk ci wàllu xam-xam bi fekkoon na Cheikh Ibra Fall ñoom it wàcc waaye mu woo leen xamal leen ni leen léegi na ma bëgg ngeen ñëw jege si fii di liggéey di mën a dimbali daara ji ci wàllu lépp loo xam ne si yeyoo woon nañ ko noonee la sëñ ba taxawale daara ji daal fay taxawalit atteeb chariatul islam muy lam fa santoon sëñ Mbàkke Buso ngir ci jamono joojee kat mennum sëriñ Tuubaa dong la yàlla mayoon moo amoon fit ci jamono joo xam si colonialiste yaa ngi fi amuñu indépendance amuñu dara amuñu ngànnaay te amuñu benn ngëm-ngëm bu dëgër bu ñu mën a wéttalikoo ba ñemee taxawal dara moom mu ñeme cee taxawal di àtte jarihat xam ne ku sàcc ñu mën a dagg sa loxo képp ku njaaloo ñu mën laa dóor ay yar mennum sëriñ Tuubaa ko ñeme woon ñi fi desoon ñëpp ñi ngi woon ci waawi tubaab yi ndax sëñ bi daf ne ab loi ki ko tër te intérêt nekku ci loolu intérêt ki ko def te dara du ko wute lenn fu nit nekk xam na ko lu nit di dugg xam na ko kooku ci laay attewoo waaye duma attewu ci loi boo xam ne si ñi ko tër dañoo gumba dañoo tax ba pare réer nekk égoïste xàmmeewuñ dara te mënuñoo fekke léppit te lu bari da leen raw te li teew dong lañ xam kon duma attewu ci seen loi loolee la fi nekkee woon nekk ca te bayul woon xel tubaab yi boo fa demee ca barab bañ ko doon defee ca ndaamit boo demee danañ la wan ne la fii lañ ko doon attee ku fi masaan njaaloo fii lañ lay dóor téeméeri yar noonee nag la fa sëñ ba nekkee ba yàlla dogal diggante boobee xam nga ne këru Daaru Xudóos gi moom la defoon bibliothèque
daawu ci fanaan lu dul awaaxir ramadan muy loolu yi mu ci daan def xalwatu bi mu ci daan dugg te donne ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki fani koor gi mujj gu nekk daka daan dugg di déyal ak suñ borom mu royee ko ci yonent bi te Cheikh Mamadou Murtada it ñëw royee ko ci moom ci loolu xam ngeen ne da daan baagante diggante Daaru Minnan ak Daaru Xuddoos bu fi masaan toog Daaru Xuddoos jàng jullee fi tisbaar jullee fi takkusaan gannaaw takkusaan nag la fi daan jóge dem Daaru Minnan foofee nag la daan fanaan bu xëyee dellusiwaat waaye nag fukki fani koor ci ama jay sa sin boobu yi nag fukki fani koor gi mujj yi koor jay sa sin googee nag la ñëw nag fanaan ci këru Daaru Xuddoos gi foofee nag la ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ànd ak waa ahlu badrin ba mu ñëwee tamit ba gis ko sëriñ bi bég lool xamal ko ne ko sama xol de sedd na guyu ci gis gi ma la gis waaye nag gënoon naa sedd ci su ma mënoon a ànd ak ñii yónnent bi xamal ko ne ko ñii day ànd ak man lay tax ñu ànd ak man day amatul muy jihaat tuur seen deret te tuur deret amatul mu wax mu ne ko daal mooy doon sama yitte xamal ko nag ne ko tee nga kaay ñu def la xut bu samaan ndax xut bu samaan gis ngeen li mu représenté lépp luy am da koy yëg balaa ruu tegg dañ ci diggante jàpp yaramu nit ki jëmmi nit ki da koy yëg lu yàlla nar a def da koy yëg te loolu xam nga ne kawe na waaye sëñ Touba moom dafa xeeb loola daal di wax ne ko man daal ñii ànd ak yow rek laa bëggoon mu ne ko kon xaaral ma wax ko sama borom bi mu ko waxee boromam daal ne ko xamal ne ko mën naa nekk waaye nag dafa am ay sart yu ci am natt yu diis yoo xam ne diis na diisaay koo xam ne boo ko doon peese ci àddina attanuñ ko te képp koo xam ne mas naa ko feeñu tamit bu sàkkoo lii nga sàkku suñ ko tegee du def lenn lu dul day dem ba ci biir duutu mën a dem te buñ ko ci jëlewul mu doxe ci yàqu mu ne ko man day damaa sàkkul bakkan bi bay xam lu mu attan waaye ki nga xam ne moo sàkk bakkan bi day su ma ko mënee garanté lépp loo xamee ne nii teg nañ ma ko man sama yàpp yaram bii dana ko am jomi dékk ko mu daal di koy wax suñ borom xamal ko ne ko mën naa ko téyal rogi mu daal ne ko nag kon bismillah yonente bi tegante moom ay sàtt xamal ko ne ko jege nga ma jege koo xam ne tamit mënalu ma la ci dara duma la ci dimbali lu dul lu nar a ñëw ma dikk na la lii de mi ngi waaj a ñëw ndax jege naa la jege koo xam ne nga nekk sama xarit su ma la ci dimbalee rek dañ may jam te man kenn du ma jam duma la ci teggil dara nag waaye lépp lu nar a ñëw it na la wóor ne boo ma gisul xamal ne boo ca duggee rek loola lu lay yàq lu lay sànk la li fekk gisoo ma nag bu ca dugg loolee la daal di wax Cheikhul Khadim xamal ko nag ne ko dana tiis dana diis dana métti te it doone ca kaw doone ca suuf gi ca kaw mooy nga wax ko ba nit ñi di ko dégg gi ci suuf mooy nga yëg ko ci sab xol soo ko yëgee ci sab xol wane ne metti na rek lépp luñ la joxoon dañ koy teggi kon loola xam nga ne jom ak volontaire dong moo ko mën a continuer sëñ bi daal di remplir contrat ba daal di signé ak moom ba yàlla dogal weer wi feeñ àllarba alxamis di séntu bu njëkk ajjuma ñu daal di wari wala ñu wari bis bi nga xam ne mooy alxamis ja lañ wari fi weer wi feeñee àllarba alxamis lañ wari sëñ bi daal di ñëw jóge Daaru Xuddoos ñëw fii Touba nekk muy jumaa ji bi ñu jullee kori googu ba noppi la daal di wax mbooloo mi ne leen biig day wala bi ma nekkee ci xalwatu bi day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa feeñu ànd ak waa ahlu badar xamal ma ne ma nattu bi nag jege si na te du la mën a fekk fii ci Touba ndax kat fii lenn lu lay lor du la fi fekk te xam ngeen ne jamono joojee yonent bi xamal nag ne ko da ngay génn Touba ndax fii lu lay lor du la fi fekk te ba nga koy sancit da nga koo aaroon aar goo xam ne waxoon nga ne lenn lu lay lor du la fi fekk te am nga sa nijaay ju fi nekkit ku ñuy wax sëñ bu soobee moom it ñeewante na la ñeewante koo xam ne si su ko fi fekkee dana ñaan te yàlla dana teggi ko te loolu du am ba nga xam ne sëñ bi sax ci jamono jooja dafa ñaanoon yàlla jël sëñ bu soobee suñ borom dogal ci at moomee la sëñ bu soobee wàccu bu liggéey ban fa toogaatee weer yu néew la dig boobee daal di dikk sëriñ bi tamit ba mu leen ko waxee nag xamal leen loola am ñu mu ko wax te mbooloo ma ban fa toogee ci ajjuma ji bañ toogee ba ci juróomi fani kori la fa sëriñ Touba daal di jóge nga xam ne li mu dëkk Touba ci juróom-ñaari at képp bi mu ko sancee 88 ak boobu mu fa jóge ci juróom-ñaari at la toll suñ borom boole koog noonu jamonoom mu daal di fay jóge daal di wuti fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari it bi mu fi dikkee xam ngeen ne fa la fekk buur ba Jolof muy Sàmba Lawbe Njaay tubaab bi indi woon ko fi waaye nag jëngul xamul dara waaye nag comme dafa bokk ci xeet woo xamee ne nii wala askan woowu dañoo askanu buur di falu
ñu teg ko fa rek muy wii ci seeni waaw di leen fa nekkal ki nga xam ne it mooy ma Abdouloo Fara Biram Lo administrateur civil la woon moom tamit mu nekkoon foofu ci Ndar ci tubaab bi waaye bokk na ci ñi gën a jaxase sëñ Touba ak ki nga xam ne mooy gouverneur général bu Ndar ba tax ñu jël sëñ Touba exécuté ko génne ko sëriñ Touba kon ñeenti weer la def ci jamono joojee nag am na ay xew-xew yu am ci Mbàkke Bari ndax ci jamono joojee ma Abdouloo dafa dem gis ne Samba Lawbe mii moom am na problème ak moom ndax ba muy dem fële it lu jaxase Samba Lawbe ak gouverneur général la doon lijjanti far fekk fa sëñ Touba nag far boole leen ñoom ñaar ñëpp ndax da daan def képp ku nu fal ci àddina rek moom dana fexe ba jaxase la ak tubaab bi bañ jël pal googee ci say loxo loolu la fi nekkee woon far nag bi sëñ Touba demee fee nag loola nag daal di ca gën a suye bi nga xam ne yàlla dogal na mu daan ne ko man de damaa dégg ne sëriñ boobu mi ngi ànd ak Samba Lawbe lëkkaloo yor mbooloo mu dul jeex fas yéene taxawal révélation ngir ñëw nërmeel nguuru France wax ay sañsoo yëpp doy waar daal ba gouverneur bi daal ci mel ne lu ci incité ba mujj mu daal di koy xamal nag ne ko mën naa mën a dem daal nga yabal ma dem seeti ko mu ne ko demal te ñëw boo demee loo fa jëlee boo dikkee nga nettali ma ko ma Abdou daal di fay jóge daal di dikk bi mu dikkee fekk borom Darou Mouhty mu nuyoog moom laaj ko ana sëriñ bi mu ne ko mi ngi ci biir borom Darou yi daal di dem yëgal ko sëñ bi nekkoon na ñëw mu agsi ñu daal di koy dalal fi barab biñ ko dalalee fa barab jamono joojee wax nañ ne buur ba Jolof Samba Lawbe dafa jógoon ñëw doon dem ànd ak gàngooru Jolof gépp dikk fekk borom Darou Mouhty mu toog ci buntu kër bi mu laaj ko ne ko ana sëriñ bi mu ne ko mi ngi fi mu ne ko dama ko bëggoon a siyaare mu daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa wax ko mu ne ko ku mu àndal mu wax ko mu ne ko mën naa agsi te nga laaj ko nag lan mooy yitteem mu xamal ko ne ko sama gan la kat dafay romb laajte la ma ne ko yaa ngi fi rek mu ne na ñëw siyaare la biñ ñëwee sëñ Fallu wax na ko nee na booba mi ngi toog moo Cheikh Ahmadou Moustapha nee na ñu rey ay nag rey ay xar lenn lu nañu rey ko ngir ganale ki nga xamante ne sii mooy borom Ndar mooy Samba Lawbe noonu lépp ma Abdou fi ñu ko dalal mi ngi toog di surveiller ngir mu am rapport bu mën a bind pour lu gën a mën a gaaw a ñëw jàpp sëñ bi nee na bi nga xamee ne dem na ca ëllëg sa ca ngoon la nijaayam ji ñuy wax Mamour Fall Ñang dikk bi mu dikkee it ñu ganale ko ngan gu raw gan ganale woon Samba Lawbe nee na lépp ma Abdou mi ngi toog di surveiller bañ ko ganalee ba ca ngoon nag mu daal di gontu daal di dem ba mu gontee dem ma Abdou continuer waat fanaan ba mu xëyee nag la door a ñëw ci sëñ bi nag ne ko yeewi ma fekk na lim gis fii moom la bëgg a nettali ji muy mbooloo mii di ñëw di dugg ki kër gi ba mu fa jógee nag ba sëñ bi yeewi ko la daal di ñëw Ndar bi mu ñëwee Ndar it nag la daal di jubali fa nga xam ne fa la ñuy defaree tampon ya fekk buur ba Jolof muy Samba Lawbe amoon na tampon bu yàqu ba mu yóbbu ko foofa ñu war koo defar nee na bi mu ñëwee foofu fekk tampon yi ñu tegale ko muy laaj ku moom bii ba àgg ca ba Samba Lawbe moom ñu ne ko biiree Samba Lawbe ko moom mu ne leen baax na am ñu ne ko waaw baax na kay mu daal di jël aw kayit wu dara nekkul ne ko ca riig ba mu bind mu teg kayit wa na la continuer waxtaanam mel ne lu ci amagul soxla ba mu waxtaanee bay dem nag la jël kayit wa daal di koy dugal ci fi nga xam ne mooy ab saagam daal di ñëw ci kër ga nag bind lettre bu wex xat gouverneur général di ko ci wax ju juunu di wane ne man Samba Lawbe maag Sëñ Tuubaa ñoo ko bind defarul bi sàngam danañ la ñëw fekk foofu def la nangam ndax lu mel nii kat sama mag ji Alburi waxoon na la ko ne la moom yaa koy fekk si fii ci Jolof boo ñëwee mu def la nangam daal cee saaga wax ju doy waar fekk na booba daa bëggoon a daw ba nga daataan ñëw fekk na mu defar luy cere ak ay seel ay cere yàpp ak yëpp muusal ko def ko ci saaku daal di gàdday dem Doso man nag maag Sëñ Tuubaa ñoo lay fekk si loolu la bind ca lettre ba daal di ko yónnee courrier indi ko ci gouverneur général bi ko gouverneur général xoolee lettre bi ba ubbi ko rek daal di gis wax ji doy waar mu ne wol leen ma Abdou sëñ Fallu nee na ñu woo ma Abdouloo mu ne ko lii kat yaa ko war a jàng ndax moom dafa jàngoon mu daal di jaar fa mu jaaroon rek wax lu raw la mu waxoon daan na ko daal man Samba Lawbe maag Sëñ Tuubaa danañ la fekk fii def la nangam xëye boo nag nga gaaw a gaaw te xam ne nu mu gën a gaawee dana ñëw ba mu noppee mu lemaat lettre ba gouverneur ne ko loo ci xam mu ne ko xamuma ci dara lu dul dem jàppi leen mu xamal ko ne ko ndax loolu des na ko man mu ne ko waaw man de mën naa ko soo ma ci yabalee man bu ma demee danaa ko man loola la ko daal di wax boo ma yabalee daal booleel ma ak ay espace yu bari ak i policier ak cortège danaa ko man mu daal di ko yabal ak i espace yu bari ak li nga xam ne mooy ay
militaire ak ay xeeti gendarmerie yooyu ñu àndandoo daal di fas yéene ñëw jàpp si ki nga xam ne mooy sëñ bi fekk ci jamono joojee woolu woon nañ sëñ bi waaye sëñ bi yonent bi nee na ko woon lépp luñ la woolu te gisuloo ma boo ci duggee rek mooy sa cànkute bi yàlla dogalee nag woote bu mujj bi mu daal di yabal maam Thierno it bi mu daataan dem nit ñi xaw na noo am ñeewante ci moom ngir yëre yi mu sol xamal ko ne ko lii de boo ko yóbboo ci gouverneur général boo demee doo delsi ba xelam nekkoon ci war a taxaw pour jéem koo changé Serigne Touba yëg loola woo ko ne ko loo jublu ci lii mu ne ko xanaa kay bëggoon a soppi yëre yi rek mu ne ko lépp luy baax ci yéen àddina ak àllaaxira def naa ko ci seen yëre yii loola tàmbalee feeñ maam Thierno it bi mu ñëwee daal di rombante cortège bi mu ñëwee ba agsi Ndar kër gouverneur général agsi ay vers midi yooyu fekk gouverneur général di waaj a wàcc buntu fenêtre gouverneur général moo jàkkaarloog buntu entrée bi nga xam ne fi la teg benn garde mu séen muy wax ak garde bi mu xamal ko ne ko mi ngi wàcc ba mu ko séenee nag la daal di woo garde bi mu ñëw ne ko ki may séen ku mu doon mu ne ko kii daal ci sëñ Touba ma nga doon woolu la jógee mu ne yóbbu ko salle d'audience ba ma gontu si 3 heures bu ma ñëwee recevoir ko ba mu defee noona maam Thierno toog 3 heures gouverneur général gontu si woolu ko ba mu ñëwee nag mu xamal ko ne ko fu lu doon say tànk mu ne ko sëñ bee ma yónni mu ne waaw moom de gis nañ ne bind naa koy leetar mu bañ a ñëw mu ne ko benn leetar mosu ko jot ci leetar yi nga ko yónnee lu dul bu mujj bii nga xam ne moo waral sama ñëw gi nii mu ne ko waaye yow nag moom soxlawun la moom lañ soxla mu xamal ko nag dafa amul ndigalal ñëw mu ne ko ndax jàpp nga ne ku ko woo dana ñëw mu ne ko waaw nattalu ma ko mu ne ko kon yow lañ délégué soo demee ne ko na ñëw wuy si nu fii ndax man fabu naa ba wut ña koy jàppi ba dem nañ xam naa nag fii nga waxe lii danaa leen télégramme fu leen sama télégramme fekk nag danañ fa toog ba waxtu wa delsi ci ëllëg su fekkente ne nag fekk si wuñ ko foofee ci jeewal fekki fu leen fa danañ ko dem forcé dem génne ko mu ne ko loolu moom mën naa ko maam Thierno daa dafay jógee jël saxaar daa di jóge foofa bi mu jógee ba yàlla dogal mu daal di ñëw fi nga xamante ne si mooy Louga mu wàcc foofu yàlla dogal mu jaar ci kër sëñ Omar Ñaan Ngujira mu abal ko fa aw fas boo xam ne dana ko yafalum ñetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def maam Thierno ba mu jëlee fas wa nag war a ñëw te xamul fi muy jaar ñu boole ko ma Abdou wala ñu am ceddo buñ ko booleel mu daal di dox tuuti na ko mënatumaa dem daal di koy booleeg benn pël ba daal di dem bu mujj mënatut a dem mu daal di koy réer ci biir gajj bi mu ko réeree ci gajj bi nag maam Thierno bàyyi fas wi nag mu daal di tegu ci yoon wi ba bi muy ñëw fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari fekk sëñ bi di waaj a julli suba waaye liir bi lim ne ci jàkka ji mi ngi laaj ba xam ndax Thierno ñëw na wala ñëwagul ci diggante boobu nag maam Thierno agsi fekk ñu julli suba biñ jullee ba pare la ko sëñ bi lëng nag ñu wut fi nga xam ne mooy kër gi daal di koy laaj mu tàmbali di ko nettali yoonam waaye ci la ko wax nag ne ko yoon wi moom dara jëruma cee nettali ndax ba ngeen taxawee ca dett mber boobee yéen ak ceddo yeeg tubaab yi ngeen di wax xorondom bi doon dox ci sa tànk yi ci tànki fas bi wuti janj ba maa ngi doon gis lépp kon maa ngi lay xamal ne nag maa ngi jëmu sóobu dem liggéey bu ma dikkee yéen ñëpp ngeen maase ko jariñoo daal di koy dénk ñëpp wax nañ ne sax foofa la waaxoo ba bëgg a dugg ci kër ga daal di tudd yàlla daal ne auzu billahi mina sheytaani rajim man fàtte woon naa ne duggaat sama tànk bii ci kër gi aram na daal di génnee benn tànk bi fekk ñu takkal ko aw fas mu daal di cay war nag daal di wut si jeewal kon xam naa noonu lañ koy fas yéene taxaw ci génn gi muy génn ci bis boobu muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir nag war a jëm fi nga xam ne mooy jeewal ndax dajee fa ak ña nga xam ne ñoom lay àndal pour ñu war koo yóbbu Ndar kon xam naa ne foofu rek la ñuy taxawani wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf